asalaamaaleykum gars yi na ngeen def maa ngi leen di nuyu di leen ziar di leen dalal ak jàmm ci seen formation Filmora 10 Filmora 10 nag logiciel de montage la ñu war a ñëw def ci formation boo xam ne formation payante la koo xam da nga ci bëgg a am accès da ngay joxe 25000 francs mën nga ko envoyé Orange Money mën nga ko envoyé Wave ci numéro bi nga xam ne moom moo affiché nii si kaw su ko defee dinañ la ubbil accès bi ci formation bi lu ñu fiy jàngale nag mooy simple na parce que comme ni nga ko xamee Filmora 10 logiciel la boo xam ne pour def montage vidéo la moo xam da nga bëgg a créer vidéo à partir de zéro moo xam da nga am audio kese bëgg ko def vidéo moo xam da nga am vidéo bëgg ci def ay effet bëgg ko dagg am yoo si dindi am yoo si yokk def ay transition moo xam da nga enregistré bëgg ci def fond vert moo xam da nga ci bëgg a yokk ay texte moo xam da nga ci bëgg a yokk ay animation lépp loo xam dañ koy def ci vidéo ci wàllu modification mun nga ko def ci li nga xam ne mooy Filmora 10 bi léegi nag moo tax ñu décidé ñëw def ci formation parce que ñu bëri dañ ñu koy laaj doon nañ commencé def ay vidéo ci Filmora 9 bi yaa ngi fàttaliku mais après manque temps tax ñu arrêté ko mais nag pour mu gën a efficace ñu jël suñu temps concentré wu bu baax vidéo yi ñu ci war a def yépp ñu def ko il faut ñu def ko formation boo xam ne formation payante la ñi ko soxla dëgg dañuy am abonnement bu ñu def muy dañuy joxe 25000 francs léegi nag paiement boobu ñaata yoon nga koy def benn yoon kott nga koy def boo xasee joxe sa 25000 am nga accès ci formation Filmora 10 à vie ñaata vidéo mooy nekk ci formation bi vidéo yi illimité la waaw suñu nee illimité lu tax parce que logiciel bi dafay évoluer parce que boo xoolee am na version yu bëri yu njëkk mais fi mu nekk nii ñoo ngi toll version 10 bi comme par exemple bi mu nekkee version 9 bi su doon boobu lañ defoon formation version 10 bi génn dañ leen di woon version 10 bi nan ngeen koy installé commencé leen defal vidéo yu bees ci version 10 bi mais comme formation bi ñoo ngi koy lancé ci version 10 bi te am na sax bonus bu ci nekk mooy nekkul dañ leen di jàngale formation bi déedéet logiciel bi dinañ leen wan nan nga koy amee gratuitement te logiciel bi presque li nga koy amee boo moytul dina jege ay 20000 jëm kaw mais dinañ la wane ni nga xam ne mën nga am logiciel bi gratuitement vidéo bi ngay seetaan ci suufu vidéo bi description vidéo bi lien bi ngay njëkk a jot ñu bind ci Filmora 10 soo ko cliquer di nga mën a télécharger li nga xamante ne mooy logiciel Filmora 10 te di nga ko télécharger ci suñu drive fa lañ ko def su ko defee nag vidéo bi topp ci bii dinañ ñëw woon la nan ngay installer Filmora 10 ci sa ordinateur saa nga am ci benn jafe-jafe doo am hologramme doo am benn affaire boo xam daf lay bloqué da nga koy mën a utiliser 100% version pro dañ la ko wan ci vidéo bi topp ci bii léegi nag formation bi comme niñ la ko waxee buñ ci xasee def vidéo yi dañuy ñëw fur et à mesure chaque 2 wala 3 jours dinañ ñëw dugal ci vidéo bu bees voilà moo xam vidéo bi dañuy jàngale fond vert moo xam dañuy jàngale transition moo xam dañuy jàngale montage basique na ngay amee son def ko vidéo moo xam dañuy jàngale nan ngay changer ay couleur wu si image yi moo xam son yi nan ngay def modification ci son yi lu mu si mënti nekk rek chaque jour dina ñëw def ci vidéo bu ñu defee nag vidéo ba nga xam ne yi nga xam ne basique na ci logiciel bi yi nga xam ne moom ku nekk kuy utiliser logiciel wala nga ko xam parce que mooy yu basique yi ba mu jeex ñi ñëw nag ci ay astuces yoo xam ne ay tips la ay secret yoo xam ne yooyu maanaam ay affaires yooyu utiliser ci biir logiciel bi la composer leen mën cee créer dara lu bees dinañ ñëw ci yooyu su ko defee nag bu ko defee noonu lañ koy topp maanaam amul arrêt toujours dina am vidéo yu bees yu ñu ci dool toujours chaque semaine minimum chaque semaine dinañ ñëw dolli ci li nga xamante ne mooy lu bees même bu ñu demee ba ñu ci nekk yëpp nga li si ñu ci war a maîtriser nga maîtriser ko terewul day ñëw kon di def ay tips bu ñu demee ba Filmora 10 point et cetera génn wala Filmora 11 génn dinañ ñëw tam ñu def ko mise à jour commencé ci def ay vidéo noonu daal lañ ko bëgg a continuer léegi formation bi comme ni ñu la ko waxee boo xasee am accès durée illimitée la amul beneen fay boo xam di nga ko def te amul tam date boo xam bu fa eggee formation bi dañ koy arrêté foofu déedéet fii ak yàlla mi ngi may wér-gu-yaram ak tal dañuy continuer di fa def ay vidéo te da nga si am accès vidéo yi ñuy dool yëpp doo fayal dara pour mën ko seetaan vidéo bi nag vidéo lancement li nga xam ne mooy formation bi la muy Filmora 10 képp koo xam ne intéressé na la c'est très simple comme ni ma ko waxee numéro téléphone bi génn ci suuf muy 77 831 91 39 am na Wave am na Orange Money li ngay def mooy nga envoyé si 25000 francs après nga def capture écran nga envoyé ma vocal wax ma ni envoyé ko su ko defee dinañ la ajouté ci li nga xamante ne mooy formation boobu ni ñu koy doxalee nag lu yomb la parce que am na beneen formation bu ñu yor muy formation YouTube solution muy pour ñi nga xamante ni dañuy am problème de réutilisation de contenu ci seen canal yi dañuy dugal ay vidéo dem ba war a monétiser YouTube ne la da nga def réutilisation da nga copier ay vidéo ñu defoon ci formation pour ñi nga xam dañ koy suivre ñu xam nan ngay war a modifier vidéo yi ba booy dugal di dugal ba matal 1000 abonnés 4000 heures doo am jafe-jafe réutilisation comme ni ñu def formation bi lañ koy def formation bi canal YouTube lañ ko def vidéo yi nekk ci canal bi waaye pour nga am si accès il faut ñu ajouter la ci sinon vidéo yi dafay nekk privé doo ko mën seetaan formation Filmora 10 bi tam noonu lañ koy def
canal YouTube lañ koy def ci vidéo yi ñi nga xam ne ajouté nañ leen ñoom ñoo koy mën a seetaan léegi ku bëgg nag mën a gis vidéo yooyu tips yi si nekk ak secret yi nekk ci wàllu montage dina am yu bëri yuñ ci jàngal yoo xam ne boo xoolee sax dina nekk yoo xam day nekk ci YouTube solution bi dinañ ko indi tam ci li nga mooy formation Filmora bi pour youtubeurs yi si nekk tam ñu xam nan la ñuy defee montage yi ci vidéo yi pour gën a concerné mooy ñi nga xam ni moom presque film wuñ seen bopp mooy comme YouTube solution bi mais ñi nga xamante dañuy def seen propre vidéo am na yoo astuce yoo xam ne YouTube solution bi nga ko soxla voilà mais dinañ soxla nu ñuy rafetale seen ay vidéo ba nga xam ne vidéo bi dina rafet comme ni ma la ko waxee li nga xam ne mooy lien logiciel bi boo demee ci suuf vidéo bi description bi ci suuf vidéo bi description bi premier lien bi nekk ci description bi dama bind ci Filmora 10 boo ko cliquer dina la yóbbu ci beneen page Google Drive nga télécharger li nga xamante ni moom mooy logiciel bi léegi nag dinañ ñëw vidéo bi topp ci ñu commencé ko ci nga cliquer te foofu lañ koy démarrer cliquer ci lien bi vidéo bi bu duggee ci YouTube ba pare bañ koy filmer deuxième vidéo foofu lañ koy démarrer wala nag ni ngay cliquer si lien bi suuf vidéo bi ni ngay télécharger li nga xam ne mooy logiciel bi ni nga koy installer ba mu nekk ci sa ordinateur nga commencé ko mën a utiliser su ko defee nag vidéo yooyu mooy yi nga xam day nekk publiquement muy vidéo bi nga xam ni mooy logiciel bi nan nga koy installer nan nga koy télécharger boobu dañ koy def open ñëpp mën si am accès mais vidéo yi ci topp na nga xam dañuy jàngale ni ñuy defee montage ci Filmora 10 yooyu moom ñi nga xam ne dañoo joxe seen participation ñoom ñoo ci mën a am accès kon daal ñi ngi lay dalal ak jàmm ci li nga xam ne mooy formation Filmora 10 te yaakaar tam boo ci duggee doo ko rëcc parce que dañ ci gis ay technique montage yoo xam ni mosoo ko gis fenn incha allah rabbi